adduna du dara ku la ko ëppale taxul mu ëppale la dara ngëneel yowmal xiyaam lay feeñ te bu boobaa amul luy jëriñ jaam bi illa man atallaha bi qalbin salimin xol bu mucc rek bu saxal tawxiid mooy jëriñ keroog doomu aadama jëf ju rafet rek ak ngëm moom la jaam di rawee morom keroog nee ñu tayeel jarul ñàkk bànneex jarul gàcce adduna jarul àllaaxira ñett ñooñu ku ci jëne benn lenn ci ñett yooyu rek da nga toog ba rëcc ko yàlla ku ko jaamuwul ak lu mën a tee nga jaamu ko da nga toog ba xam ne moom rek ay buur te da nga rëcc loola le te loola taxawoon jaamu woo ko ngay gën a bañ ci adduna sallallahu alayhi wa sallam la suñu borom yónni ci jaam ñi ku ko xamul tey da nga ko xam ëllëg l'islam mooy diine ji yàlla nangu inna diina inda llahi l'islam nee na wa man yabtaxi xayra l'islami diinan falan yuqbala minhu ku sàkku jeneen diine ju dul l'islam buñ ko nangu mukk yawmal qiyaama te nee na gaa ñi nga xam ne jàdd nañu yoon wa ba tooñ bu ëllëgee lu fees suuf si ci wuru sa xaalis ñu bëgg koo jotee seen bopp ni ma ko waxee woon tànk suñu borom du ko nangu de mil olard zahaban kon nangu te bu keroogee képp koo xam ne jàkkaarloo nga ak mbugal ma mu wër la ne ci nga jëm da nga bëggoon ñu fab sa ndey ak sa baay ak sa doom ak say xarit ak sa najaay ak sa baay tax ak sa mbokk yépp ak ñi ci àdduna ñëpp ñu sànni leen ci mbugal ma te nga mucc du doon donte da ngay toog benn jamono ak heure boo xam ne bii doo lakk te ñoom ñu ne ci safara sax doo ko gëmee xam ngeen ne foofu tiis na